waaw salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki diaspora bi ndongo la ñuy wax Ibrahima Ka moo dellusiwaat fii ci site bi nga xamante ne tey mooy cheikhibrafall.com ñu amaat mbégte nag ak kontaante lool di nuyu mbokki àdduna bépp di jiital ci nuyu bi nag ak ziar bi Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ak mboolem taalibe yi di nuyu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu àdduna bépp ñu war a ñëw nag ci li nga xamante ne tey mooy actualité gannaaw bi ñu génnee ci li nga xam ne mooy élection locales yi nga xam ne ñëwoon na ci Sénégal ñuy ñaan jàmm ndax ñun fu ñu toll fu ne jàmm la ñuy ñaan fii kàddu gi àddoon nag fi ñu koy àddoo mooy ci Touba. Touba day dëkk boo xamante ne tey spécial la ci àdduna bi di spécial ci Sénégal am na ñu baree bari ñu ngi naan élection Touba ay élection amu fi ndax li tax ma ne élection amul Touba. tey jii fi mu toll nii liste bii nga xamante ne tey dañ koo composé muy liste boo xam ne téeméeri conseil ñoo ci nekk liste bi jàll na avant ñuy wote kon fii élection amu fi kon damay faral di dégg ñu naan maire bi ba mu jàllee nekk maire yàgg na waaye conseil bi bañ jàllee nekk ay conseil avant élection keroog bañ leen tabbee ba liste yi dugg rek avant élection la liste bi jàlloon donte ne campagne ñu ko sax bu ñu toogoon ba ci suba sa sax ñu soog a dugal liste bi moom de jàll bu kenn nit képp wote woon liste bi jàll bu kenn wutiwut wootit liste bi jàll kon nañu bàyyi di polémique affaire bi naan conseil municipal Touba spécial pourquoi waxuñu ci parité bi ñi gam-gamle Touba ak yeneen dëkk yi pourquoi waxuñu ci parité bi te l'islam moo njëkk a dàq maanaam jataay boo xam ne góor ak jigéen dañ faa nekk image boobu tey jii buñ ci yemoon képp doy na sëkk ci li nga xam ne tey lan mooy Touba dafa am borom muy borom Touba fii nag dëkk bi dafa am borom kenn fi ne muy suñu maam Cheikhul Khadim kenn ko fi fekk it mooy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall léegi-léegi may dégg ñu naan cëru diw fii kenn amu fi cër benn cëre fi ne muy Sëriñ Touba te tey fii ñu toll tey ji kenn moo fi Sëriñ Touba te yal na fi yàgg lool te wér muy Sëriñ Mountakha Mbacké mu Sëriñ Bassirou mu Sëriñ Touba kenn la wóolu it jël li nga xamante ne tey ji mooy rakam ju baax ji comme ni ko sëñ Sidi Maxtaar defe woon mu décentraliser waat li nga xam ne mooy pàkkub Touba di suuf si Serigne Sidi moom sëñ Abdou Lahad Mbacké kon loola bu fekkee ne Serigne Sidi ci jëm boppam jël na li nga xamante ne tey mooy conseil municipal Touba jox ko ab taalibeem noonu la ko Cheikh Saliou Mbacké defe woon yàlla na yàlla yokk leeram ndax keroog bi ñëwee ci moom di ko proposer ay président communautaire da leen wax ne mag mu làq juróom-ñetti fukki at tollatul fu muy jàngi dit kii ma jàng ba mokkal ko moom lay àndal ci liggéey bii kon tey jii Serigne Sidi bu tànnee ki nga xamante ne tey ab taalibeem la te muy doomi seede ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké biñ ko tuddee ki nga xamante ne tey mooy Cheikh Abdou Lahad Ka muy taalibeem Serigne Sidi Mbacké mu sëñ Abdou Lahad mu jël dëkk bi teg ko ci loxoom man jàpp naa ne sëñ Mountakha lépp loo xam ne kaddu la jël na ko jox na ko sëñ Sidi kaddu goo xam ne te jël na ko jox na ko Abdou Lahad Ka genn kaddu gi la muy kaddu sëñ Mountakha Mbacké kon bu ñu tànnee ay conseil war leen a liggéeyloo maire bi li nga xam ne tey moo ko war mooy décentraliser ndax 2014 defoon na ko fi jël na ay charretier jël na transport bi jël na mboolem secteur bi nga xam ne tey ba ci gone yi nga xam ne tey ñu ngi politique lay réalité nag képp koo xam ne tànn nañ la ci gox dangaa war a xam li tax ñu tànn la léegi benn quartier ci biir Touba wala benn village ci biir Touba conseil ba fa nekk mooy représentant directement conseil municipal bu Touba mais bu fekkee ne waa Guédé ñi ngay xaar laat ka waa Darou Marnane ñi ngay xaar laat ka même xayre gii mu dëkk ñi ngi xaar laat ka mais kon lu ñu doyeeti ay conseil nañ ko tabb moom kese mu nekk fi di doxal conseil municipal équipe la tey jii équipe bii nga xam ne dañ koo tànnaat muy 17 adjoints au maire yi ñoom dama leen di dénk yàlla bu ñu mel ne 10 adjoints au maire yi fi jaaroon du ñëpp nag ndax am na ci ñoo xam ne keroog bañ leen tabeel lañ fi gëj xanaa weer dee rek oto bi corne ci buntu commune bi jël carburant bi nga xamee ne tey talibé sëñ Touba yi ñoo ko dajale li ñuy récolté ci saret yi li ñuy récolté ci marché yi dërëm ñi nga xamee ne tey muy néew ji doole yi moom leen di jox carburant boobu nag ñu leen di jox jógewut ci poosu sëriñ bi jógewut ci poosu état ci poosu nit ñi la jóge ñi nga xam ne ñi ngi ci biir Touba di yeewoo ci Touba kon bu ñu dajalee as tuut soo xam ne dafa jóge ci nit ñi jox la ko pour war laa liggéeyloo dangaa war a xam li tax ñu teg la fi
ndax boo ubbi woon téere ba muy kaamil alxuraan ba da nga fekk fa ko yàlla di waxe kon dañu war a xoolaat ñun li ñu am lan la ci dëkk bi nga xamante ne tey mooy dëkk maam Cheikh Amadou Bamba 17 adjoints et maires yi indi woon na ay coow ndax loo gis nag buntu lay yett jàpp naa ne coow li bu amutoon lee am tey ji ci commune Touba du am ndax ku mel ne suñu sëriñ Cheikh Abdou Khadir Mbacké ñu ngi koy ñaanal kaddu gam fa yëkkati kaddu gu ko gën a kawe amut delloo si waat na faay yi nga xamante ne tey ñu ngi ruur Touba ndax am nañu fi ne ci biir dëkk bi ñoo xamante ne tey buñ sañoon la sëñ Touba doon yëkkati ba léegi du jóg ñu ngi ko jaarale ci ndaw ñi nga xamante ne tey xamuñu li xew Cheikh Bass indi na loolu waxtaan wu yaatu ubbi ki nga xamante ne tey mooy suñu sëriñ di Cheikh Abdou Latif yàlla na yàgg lool ci wetu ki nga xamante ne tey mooy suñu wayjur bu baax bii nga xam ne mooy suñu Muntaxa kaddu gëm fa yëkkati ku dégg mu wax rek mu xam ne kaddu gii ba muy jógee ca sëriñ ba sëriñ bee ko dénk kaddu gi nga xamante ne tey indi na ko ci taalibe te loolu musta am kii di Abdou Lahad delloo si na li nga xamante ne tey ab taalibe nan lay taxawee ndax nee na jihaad bu dellusi woon dina bokk ci saxaaba yi nga xamante ne tey am lu marqué man nag loola la ma ci jàngate rek mooy li ma leen wax képp koo xam ne sa baay dafa làqu sa mag nekk fi te xamulu la dara sa baay bu dellusi woon it du la xamal dara kon léegi li fi nekk mooy nañu xam ñun li ñu boole lan la bari na nag ñuy wax ne 17 adjoints maire pourquoi dugguma ci am tuuti rek loo xam ne mën naa ci sedde muy sama sëriñ di sëñ Moustapha mu sëriñ Moussa mu sëriñ Basiiru di sampub sëñ Moustapha Basiiru te kenn ku ne xam kooku njàmbaaram gi nga xam ne seete def na ko ci wetu Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu nekk un intellectuel politique wut féeti wut ak kenn lu dul waajuram bi nga xam ne seete moom lay liggéey li ci Daaru Minam am fayda am fulla am xam-xam am lépp te kenn dégg ko mu wax te kenn gënu koo yey mu nekk ci maire bi adjoint au maire ñun nag ñoo ko sañ a wax ndax ay taalibe lañ nañu arrêté wax ji la ñu mën a dimbalee sëñ Muntaxa daal kenn ku ci ne jàppal na commune bi yaay maire bi bu ñu ko defee rek amalgame bi am ci li nga xamante ne tey mooy dëkk bi day jeex taalibe yi it mënuñoo jël fii ay nit jiital leen ñu ay kilifa yi nekk ci biir commune bi nekkal fa seen bopp jàppale wuñu ki nga xamante ne tey mooy maire bi pour ñu dem dina jafe nañ tàllalaat loxo yi sëriñ bi mu ñaanal ñu dellu ci tool yi te kenn ku ne jàpp ne commune Touba jaamu yàlla la ñu fas yéene nag jàppalante pour liggéey ndax fii benn taalibe rek moo fi am mooy maam Cheikh Ibrahima Fall amul keneen liiru tool bi nag nañ ko ñag ndax am na ñoo xam ne bu ñu soñoon li am ci Touba du am maa ngi doon waxtaan ak benn mag nag mu ne ma doomi soxna de ñaare fu ñu dajee boo wéetee kenn ki boo ko ne sëñ diw jàngal daan la yeewu na de du nangu mukk njàng ma loolu nag ngal la ñun bum ñu dal kenn lañ ne dan muy Xaadimu Rasuul yal na yàlla def jàmm te conseil yi nga xamante ne tey teg nañ leen ci bopp commune bi yàlla leen Xaadimu Rasuul teel boppam ba li nga xamante ne tey yaakaar nañ ko ci dëkk bi suñu borom àggale ko ci seen kii ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Macha Allah.